salaam mbokk yi la famille mbokk yi jaar naa leen seen mbokk seen xarit Salam Pro ñëwaat naa ci seen vidéo yi ñuy faral di def chaque semaine. vidéo tey bi nag dina ànd ak yéen ñu découvrir benn chambre boo xam ne jot nañ ko réaliser il y a longtemps xaw na yàgg tuuti mais comme def nañ finition yi monté nañ lampe yi monté nañ cordon yi def nañ peinture ba noppi dañuy ñëw ñu découvrir chambre bi dafa am benn défaut bu ndaw bi ci am défaut bi nag mooy du défaut des travaux maanaam nekkul niñ ko liggéeyee waaye niñ ko defaree borom kër gi apprécié wul kontaanul ci niñ ko defaree xam nga loolu day am benn instant mun nga defar foofu la fond ba noppi borom du ko neex yow mun nga ne lii rafet na keneen ñëw ne lii rafet na ñoom ñu kontaan ci ñu apprécié yi fekkee borom kër gi moom kontaanul ci liggéey bi xam nga fekkee moom ni mu gisee plan bi neexu ko loolu day am ci liggéey bi léegi nag dañuy ànd ak yéen ñu découvrir chambre bii nii ngeen xool ngeen jox ñu seen avis yéen tamit pour ñu siy gën a bàyyi xel ak képp koo xam ne mu ngi suivre Salam Pro Staff ñu siy bàyyi xel ñun ñëpp. kon nag fii yéen lañ fi nekkal képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre dañ fi nekk ngir di leen fal lu baax lu rafet lu jaar yoon lépp loo xam ne jaarut yoon dañ koy dindi sànni fële ñu defal leen loo xamante ne mooy li jaar yoon te sax nag li ñuy defal lépp ko jaar yoon waaye question de choix la ku nekk ak li muy choisir. donc sama mbokk affaire yi bàyyi leen ci xel bu baax parce que léeg-léeg nga daje client boo xam ne da nga koy choisiral nga defal ko benn design bu rafet mu ñëw ne la lii dafa xumb wala dafa simple xam nga kon benn instant da ngay bàyyi sa client yi boo amee client yu mel noonu ñu choisiral seen bopp parce que liggéeyal ma lu baax lu rafet bokkut ak liggéeyal ma lu ma neex bu fekkee dama lay liggéeyal lu la neex donc da ngay choisir nga choisir li nga bëgg nga ne ma lii laa bëgg bu fekkee mun na ci dem ñu ne la waa baax na c'est bon lii dina ci mun a dem bu fekkee di ci mun a dem ñu ne la lii il faut nga changer parce que espace bi nga am wala hauteur bi nga am donc boo ko ci defee dina ñaaw du rafet su boobaa nga xool nga choisir yeneen voilà su fekkee dañ lay liggéeyal lu la neex noonu lañ koy defee mais su fekkee dañ lay choisiral lu rafet ñu liggéeyal la su boobaa suñu choix la ñuy demee su boobaa yow boo ñëwee même bu fekkee yow li ñu la liggéeyal neexu la da nga koy bàyyi te yow obligé nga bàyyi ko parce que yow yaa ñu ne liggéeyal ñu lu rafet waxoo ñu liggéeyal ñu lu ñu neex donc comprendre nga léegi topp leen moom moo leen chambre bi aywa ñu def. voilà chambre bi moom moo nekk nii gis nañ ko nii li mooy cordon bi spot yi la comme ni ngeen ko gisee nii voilà léegi lii mooy chambre bi te chambre bi bu ngeen ko gisee simple na rafet na juste rek éléments yi daf ci bëri parce que chambre bi dafa yaatu noonu waaye plan bii nii soo xoolee borom kër gi ci boppam moom mu choisir plan wu boppam ne ñu defaral ma comme bii xam nga donc nag boo ko nee lii du ci mën a dem am na ñoo xam ne dañuy compliqué dañ la naan non defal ma lii rek parce que dañuy foog ne da ngaa bañ fekkee demeewul noonu léegi boo ko defaralee ba pare mu xool mu gis day xam ne yow li nga doon wax dëgg la donc loolu moom moo ñu dal fii nii ci nekk fii nii dañ ko defar ba pare affaire bi fees dell ba mu ëpp mel ni salon donc loolu mu gis ne loolu neexu ko parce que am na ñoo xam ne lu simple lañ bëgg loolu moo tax ñu wóor ko defaraat dindi ko defaraat ko kon sama mbokk staffeurs yi na ngeen ci bàyyi xel bu baax ak sama mbokk clients yi voilà bu la nit ne lii du fi rafet bàyyi ci xel non seulement rafet na mais am na ñoo xam ne question de choix la am na koo xam ne moom dala naan noonu man lii dafa xumb te bu xumbee man bëgguma quoi j'aime pas waaw question de choix la kon nag bu dee lu rafet kese la boo xoolee lii rafet na. kon sama gars yi lii lañ leen fi indiloon tey jii nii xam naa ba prochaine vidéo incha allah jaa ngeen jëf.